waaw dama ne tey li ñu fi dajaloon moo doon jox ay attestation ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci concours bi Moulay Touba Couture organisé woon ci Rifis ci fan yi ñu jóge. Mu doon concours boo xamante ne dafa dajale woon ay ndaw styliste ak couturier yoo xamante ne dañuy mën a wane seen talent. Mu doon initiative bu am solo boo xam ne Moulay Touba Couture moo ko porté, jagleel ko ndaw ñi pour que ñu mën leen wane fësal li ñuy def. Loolu nag ñun dañ si jàpp en tant que acteur politique, acteur de développement, que dañ war a accompagner la jeunesse, accompagner initiative yu mel ni. Moo tax jël nañ si engagement ne ñi participé woon yëpp ci concours bi dinañ leen utal, ñu enrôler leen si mutuelle de santé bu tailleur Rifis. Dinañ aussi jël engagement accompagner session de formation si ba si di ñëw si biir mois de mars bi en management, leadership, gestion, mais aussi en technique de coupe. Loolu jël nañ ko, te jël nañ aussi engagement accompagner processus bi, fexe ñoom acteurs yi lépp li nga xamante ne opportunité la te état di ko def si domaine secteur bi ñu ne ñu mën leen dugal si loolu. Professionnaliser secteur bi, est ce que pare nga tamit pour collaborer ak OFPT ak OLP ci formation bi tamit, parce que loolu tamit dafa bokk. Waaw, foofu lañ jëm. Dama ne tey jii def naa ne dinañ def le profil de chaque candidat, ñu présenté que muy APDA muy 3FPT pour voir opportunité yi nga xamante ne ñoom dinañ ko mën a am en termes de formation, en termes aussi d' insertion ak d' accompagnement yi nga xamante ne état teg na ko. Waaw, l' initiative bi c' est pour samay conseils yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñoom ñoo xelal pour ñu def benn concours boo xamante ni dañ koy tuddee mode talent caché. Thème bi nekkoon lutte contre l' immigration clandestin. Ñu jël chaque département de Rifis ñu jël fa benn candidat. Yàlla def le 17 passé lañ ko organisé à jardin public de Rifis. Ñu ànd seeg suñu parrain monsieur Arouna Sarr mu accompagné ñu ci projet bi. Yàlla def tey ñu ñëwoon pour jox xale yi aussi fii ci direction seen i diplôme de participation. Vraiment ñu am ci satisfaction trop parce que moom aussi accompagné nañu ci xale yi, mooy objectif bi ñu amoon naka la ñuy def pour ñu xale yi ñu mën leen wutal ay renforcement de capacité, ñu mën leen defal ay formation de gestion crédit entrepreneuriat. Vraiment tey moom aussi mu jël engagement pour accompagner xale yi ci loolu, ba pare teg ci ni xale yi dina leen wutal ay cartes lu jëm ci mutuelle de santé des artisans du département de Rifis. Loolu muy lu am solo parce que tey développement dëgg-dëgg ak li ñuy xaar ci ñi nga xam ñooy acteurs politiques loolu la def, mooy accompagner xale yi ba nga xam ne initiative bi ñu am ci xale yi jël mbëkk mi dem loolu dootul am. Defe naa ñu mel ni Arouna bu ñu ko amee à Rifis, defe naa li ñuy jooy pour Tengej, li ñuy jooy pour Sénégal dina dañ, mooy accompagner xale yi ñu formaliser wu, am ay këyit, am passeport, Ninea, import export, ba nga xamante ni tey xale bi buñ ko accompagné financement tuuti rek bu bëggee tukki du jër mbëkk mi. Dafay ñaan ci voie bu baax, mooy mu ñaan visa ñu may ko pour mu mën a voyage. Je crois que ni tey am nañ satisfaction trop ñun ak xale yi ñu àndal nga xam ni ñëw nañ fii ci direction bi nga xamante ni monsieur Arouna Sarr moo ko jiite. Liñ doon bëggoon yépp ci projet bi am nañ ko ndax alhamdulillah.